correct bi ñuy retour bi ñuy libéré détenus yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci affaire manifestation yi ma dem fa buntu Rebeuss di leen nuyu au passage di nuyu chef de cour bi ak ñëpp am naa fay xarit bi ma taxawee ci biti am benn maire bu daw dab ma dama Fadel booba léegi maa ngi wër sa numéro ma ne ko waaw mu ne ma dama am problème ma ne ko problème lan la mu ne ma sama doom daf fi nekk man nag dama am habitude damay enquête ma ne ko sa doom lu ko fi indi ak kañ la fi nekk mu ne ma dañ ko jàpp yàgg na fi def na fi ñeenti at ma xam ne kon du fee bu ndaw mu ne dangoo pour jubul waxul ak jett nag li fi doom ji ndàngam li mu may indil mooy su may ñëw damay am problème mu paas dama am problème mu des fois su duñ ko mën a indil añ ndax su ma xëyee maay dem lijjanti ji papaam daf ma abandonné xale bi bon ma dafa ne xale bi sama yoon néewu ci léegi man maay daw léeg-léeg dama am problème mu paas pour indi ko añ léeg-léeg daf wax ay jafe-jafe yu bari muy ko ci li ma am ne ko am lii man maa la ko may en tant que yaay ak doom maa la ko may mais dama bëgg ñu waxtaan sa doom lan ma ko fi indi bu mu bëgg nag nga wax ma dëgg nga xam le ko fi indi parce que nit ñi balaa laa jàppale faw noo xam sa problème mu ne ma waaw moom nag dafa bokk ci xale yi léegi ma ne ko xale yi léegi mooy lan day jëlee fi jàmbur mu ne ma bon daana ko def mais ma ne ko non wax ma rek li am ba tey mu ngi ci làq-làqal bi rek ma ne ko ba tey ma ne ko day agressé mu ne ma loolu moom xam nga xale yi moom doo leen miimal dara ma ne ko day jaay yàmbaa mu ne loolu moom mas nañ ko cee jàpp ñaareen waaye après nee na bàyyi na ko ma ne ko mère sa doom moo nekkul ci njub la buñ la dimbalee ba nga mën koo indil ay paas ak ay añ boo léegi dafay duggaat su doom bu génnee da nga koy yedd ne ko soo génnul ci yoon bi man doo ko yow àddina ak alaxira tamit dëgg ci yow nga bàkku parce que doom soo ko juree même bu la defulul dara na la jàmmal coono bii nga nekkee di daw di jógee ay Fass Mbao di dikk yéeg ci Njaga Njaay tataay yi di dikk doom sax paas tey sa doom même bu tegul woon ci condition bi baax waroon na la jàmmal ba coono bi mu lay teg mu bañ la ko teg sa doom bu nekkul ci dëgg da nga koy wan ni ko li nga nekk ànduma ci ak yow bu jaree nga bàyyi ko mais fekk yaa ngi koy encouragé ci yoon bi di ko ñël ay añ yu tàng di ko ñël ay domadaa di ko ñël ay yaasa ak ay jus di jooytu danaan noppalukaay laa ko def su ma demee fee na ci biir def la ma saf su ma génnee damay dem tëddi noppaluwaat ma ne ko nag dama laa war a conseiller rek su ma moroom yaa nga ma conseiller doole la ko mais lii rek mooy saafara bi su jëlul décision pour baax jëlul décision pour bàyyi ko daal di ko jox sama numéro madame 2 jours après mu woo ma ne ma li nga ma waxoon moom lay def ma ne ko soo ko toppee da lay teg stress ba nga gaañoo te du ko jar bu fekkee da ngaa dara sacrifice bii ndax moom mu dee yow nga dund da koy gën ndax jëriñu loolu bàyyi ko ma ne ma def naa la bis ni ki tey suma doom moom dinaa ko jàppale ba mu génn waaye bu génnee dinaa ko wax li ma xam yàlla def mu génn maire bi dama diw génn na ma taal sama to dem fa bi ma ñëwee mu ne ko Fadel dafi ñëw tey ngeen waxtaan bi ma ñëwee xool booy bi ak comportement am rek du xale sax magum jëmb la ma ne ko sa yaay de daf maa anticipé ci buntu 100 mètres ñu waxtaan ma wax ko li ma ko wax ba xam ne wax ko li ma ko wax ne ko lii laa ko wax man maa ngi ko sa doom bu jëlul décision pour génn ci yoon bi jëlal décision yow nga bàyyi ko ma ne ko nag xaw ma dina ko def xaw ma du ko def mais man su fekkee pare nga pour génn ci yoon boobu pare naa pour wax ak ñi ma xam ñu accompagner la nga xool loo mën a def soo ko jëlul décision pour bàyyi ko nag man dama lay bàyyi sa yaay su ma woowee ci yow duma ko ci wuyu yow nag yaay décidé léeg-léeg ma woo yaay ji ne ko ana ma bàyyi na wala bàyyi mu ne ma ah mi ngi fii de nangam ma xam ni li ca nekk du ko wax mais bari na doom yu bon seen yaay leen bon loo doom bu fekkee liggéeyul xëyul gontul ñëw jox la junni war nga xam fan laaj fan la ko jëlee parce que ñaar a koy am bu liggéeyul dina ko sàcc wala mu jaay ko yàmbaa wala sàcc may ko te ki sàcc di la may bu yàggee yow da nga wuti jox ko loolu mooy indi mbonte bu bari gi kon yaay yi am nañ ci part de responsabilité bu mag kon nanu taxaw xam ne doom bu la yërëmul bu ko yërëm kon nanu xawaat foofu te xam ne doom su baaxee noppal la waaye su bonee nga am coono bu rëy te nag wéy jur boo ko joxul dara war nga koo jàmmal nanu bàyyi xel loolu man de ku mën a doon ci àdduna soo paree pour baax ñu ànd soo paree pour bon même buñ bokkee ndey ak bàyyi ma bàyyi la man noonu laay fonctionné man loolu ma xarit bu bon am na solo loolu la Fadel gis nga keroog am na kenn ku ma ci doon waxtaane moom mi ngi doon wax nee na boo seetloo añ yi fay ñëw yu bëri amul benn boo xam ne caaya lañ koy ëmbee yëpp musóor lañ koy ëmbee tey am na ñenn ñoo xam ne ñoom ñooy poussé seen doom ñuy def yenn yi bu subaa ñoom ñoo ci nekkaat da ci sonnaat da nga ci sonn am ci naqar yow boo génnee nit ñi duñ la nawloo déjà yow boo génnee ci dem ci mbedd bi
nit ñi dina nawloo nga dem marché ñu naan kii de doomam bi léeg-léeg lii loolu noonu kese war na tax waajur xar tànk tubéyam ci doom kenn du ko làqal maa ko doon wax sànq doom kenn du ko làqal doom kenn du ko bàyyi ci lu ko neex gis nga nit dama waxtaan ak sama benn paa mu ne ma nit soo bëggee xam li muy yëngu ci li muy yëngu su génnee àdduna demal dëjëm bu génnee àdduna demal nga jël sées nga dem toog ne ci côté bâche ci dëj bi di nga xam ci la doon yëngu su dee borom saret di nga gis borom saret dawal saret ñëw su dee borom jakarta yi dinañ ñëw dëgg la su dee mécanicien yi dinañ ñëw su dee woyu yi dinañ ñëw dëgg la su dee jaaykatu drogue fu jaaykatu drogue nekk dina ñëw bu dee borom ñaari tour fu borom ñaari tour nekk dina tegoo kolom daw ñëw parce que ñam ko doon defandool ñooy ñëw ñam ko doon defandool ñooy ñëw jarul laajte demal jël si seet rek dem toog à côté léegi nga xam kin ne dañ koo rey wala kin ne dañ ko agressé wala kin ne dañ koo jiñ nangam demal nga jël sa siège dem toog c'est l'image qui parle boo gisee ay xaritam jaratul ngay laaj ñoom ko doon defandool ak fa nga ko doon defee ñooñu rek ñooy ñëw ci dëj ba ñoo koy robe ji mooy comme li nga wax sànq ku ni rob ñuy 15 wallaay kon ki ni rob lan la ci biir armée comme fitu ñëw ci biir armée di 15 kon ana ki dee lan la woon yéeme na de ak yenn circonstances fa ñàkkee bakkan c'est voilà moo tax daal police nag buy def enquête day civilu ñëw toog ci buntu dëj bi di xool par na ci alkaati yoo xam ni ñu jàppee ki def meurtre bi mooy dañuy ñëw sol tenue civile toog ci buntu dëj bi mel ne kuy jaale di xool ay comportement xaritam ak seeni wax mais bëri na dee yoo xamante ne ni après du am suite parce que comme li nga wax léegi ci côté li nga xamante ne ni mooy gendarme yi wala policiers yi bu ñu ñëwee tey civilu toog ci biir dëj bi amaana bu ñu xoolee comportement ñi nga xamante ki nga xam ne dañ ko rey comportement xaritam yi rek dootuñu soreti ci enquête maa ba nañ tàyyal waaw parce que léeg-léeg nga ma dem ci benn meurtre yaay ji wax ba jooy Fadel sama doom dañ koo tooñ julli jàpp du génn wallaay du génn fii du génn xamul fenn dañ koo rey nangam mais bisu levée du corps boo ñëwee rek xam doom dinoon génn wala génn parce que am na comportement am na nit ñoo xam ne duñu la fréquenté tey bu reporter dee woon ñaan nu ko yàlla boo fa demee kuy reporter di nga ko gis parce que ci loolu la doon yëngu bu jàkkaartaamaan dee woon noonu aussi su pël buy jaay nag dee woon tey boo demee pël yi nekk Daara Jolof ak nekk Seeraas ak yi nekk Fass Mbao yëpp ay dikk parce que seen mbokku pël buy jaay nag moo dee bi dina fa bari mais noonu rek tey ji mii maane loolu parce que loolu la ko doon defal su waykat dee woon mais foo waykat dekk day ñëw parce que ñooñu la ko doon defandool këyit bu malfaiteur deewee ancien bandi boo gis di nga ko gis bu ñëw toog jàpp njàmburam naan la jàmbaar la rey nañ jàmbaar xam nga rey nañ góor yàlla rey nañ Baay Faal mais jàmbaar ci lan jàmbaar ci man faal xam nga ñoom moomu jàmbaar dañ ko bëgg ñoom loo wax ñu ne diw noo faat nañ jàmbaar yomb na léegi barki dem damaa sitaan benn booy bi mooy booy bi ngeen def ne dañ ki ko xaritam bi ko jam ak gis naa ci benn xaritam def benn interview mais boo xoolee di muy waxee rek da ngay xam ni nga xam ne kii di non foofu am na yu ma des fois nit lay tiim nga koy jël mais am benn xet boo xam ne mu ngi lay xëy mais nag yéen am ngeen ci part de responsabilité parce que man sama micro dama ko tàllal n'importe qui mais ñoom dañ am na ñenn ñoo xam dañu lay xëcc wala kenn am na ñenn ñoo xam dañuy fekkee crime bi dañuy fekkee ne la man maa dem yóbbu xam nga tey ji mënoo nekk di def reportage ngay jël ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dañuy def seede mais am na kenn koo xam ne di nga ko soxla pour moom nag mu wax exactement mbir naka la demee pour ngeen mën a xam exactement xam nga am na ñenn ñoo xam ne tamit dañuy bëgg xam kii nan naka la ñàkkee ba kanam kii lan moo tax mu lan la def ñu ba ñàkk ba kanam loolu d'accord naa mais après boo ci jógee da ngay fexe parents yi parce que baay bu dee baay bu sincère du nëbbal doomam dëgg la man dem naa mërtu wax dama ñëw papa ci ne du ma wax ñu ne ko yaay papa am yaay def mu ne du ma wax ñu ne ko lu tax mu ne non man xam naa yàlla xam na yàlla ko yàlla jéggal mais du ma wax yaa ja moo fa nekk di toxoñ ay bët di jooy sama doom dañ ko rey xamul dara bu liggéeyee wàcc mi ngi fi sandwich bi moom ma ko jëndal sandwich fan la ko jëlee levée du corps bi jot nga gis ni ñu dikk ca ngoon ko ñu takk seeni rajo leen ni Baay Faal buur yàlla yaanu moom di sikar seeni sikar di saboté quoi nga xam ne ñii xam ne après lan la quoi